ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di ñaan suñu nuyu ak suñu ziar fekk leen ci jàmm ci barke borom Touba niñ ko yàgg di defee nag jamono ju màggal jubsee rek ñu fas yéene ànd nag wàcc si terrain bi rawatina nag di waajal màggal ga jëm Touba ñu leen ko diggoon ci événement bi di ko waajal boobu ba léegi ak soxna Lamp Saliou mu jaar gëla wet man ma jaar ci geneen wet gi si des aca ñu fas yéene ànd rek jëlee leen seen soppe yi nag su ko defee rek ànd ak yéen ci wàccaay bi nag tey ñu war a dalal suñu soppe suñu xarit di Serigne Xaban Diouf xasida macha allah nag yàgg nag ci mbir mi waaye nag yàggu ci lool waaye macha allah mel ni ku tedd ki moom boo ci laalee rek da nga ciy daal taqrib ba foo nekk ci àdduna bi rek mën na la faa yóbbu ñuy ñaan suñu borom tegal ñu ko loxo rek ci barkeb borom Touba noonu lay nuyoo suñu nag xalifa général nag muy Serigne Mountakha Bassirou Mbacké di ñaan suñu borom yàggal ko fi loolu tànd ak wér di ko ñaanal kullu xalifa général nekk ci mim réew ñu ngi lay ñaanal suñu borom yàggal lool tànd ak wér di ci ziare suñu bunt ci kër Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul muy Baye Jili Mbacké borom léegi-léegi borom Touba Ndamatu ñu ngi koy ziar baax Mbacké Balla di ñaan nga dund waaw sëñ Abou Mbacké Baye Fall Serigne Modou Aïssa Mbacké waaw sëñ sëñ Baara ba nga xam ne fa lañ jëm ci màggal gi ñu ngi koy ziar baax moom it di ko ñaanal tawfeex ak taysir yokkoog ndam mucc ci la ci barkeb Serigne Baara aca maamam di ko ziar sëñ Xaban ñu bàyyi la nga nuyoo rek ñu daal di tàmbali waxtaan bi nag muy jotaay wàccaay màggalu Touba. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ñoo ngi sant yàlla baax di wax alhamdulilah rabbil alamin julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di ñaanal sëñ Muntaxa yàlla yàggal ko fi lool di siyaar mboolem koo xam ne yaa ngi bëggee émission bi rek di leen jox seen wàccuwaay ku ci nekk ñu lay fekk fa nga nekk di la wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ñu ngi lay siyaar sëñ Bàcc jox sa wàccuwaay dina ñaanal yaa ngi ñi nga àndal ñëpp yàlla defal leen jàmm defal ko ñu siyaar sëñ Xaadim gaa yu baax yëpp leen jox seen wàccuwaay ñu ngi noonu di ko ziar nag sëriñ ji bi ñu koy ziar baax sëñ Sidi suñu mbokkum talibé yi ñu fekk fii nag ci kër gi macha allah ñu ay murit dëgg-dëgg murit nag nekk ci safar gi nag fu nekk nii di ko safal sàpp ngir waaj dem Touba Mbacké dëkk si Ahmadou Bamba Khadim Rasoul di ñaan suñu borom ñoom it teg leen loxo ci yoon wi ñu jëm nga xam ne nag macha allah ñoom it nekk na ci nag ñu ci bëgg a fësal seen mbir ku tedd ki boo ci fësalee rek yaakaar naa kenn du la raw ba àjjana aca ñi ñaan rek yàlla nangul ñu lépp ñu ciy ñaan sama caméraman nag mi ngi naan nga yëkkati kàddu gi aja Samba ñu koy gërëm moom baax a baax ma Samba nekk ci technique bi mook Birane ñu ngi leen di ziar baax waaye di ziar équipe bu BN TV yëpp nag di leen bégg rawatina BN production waaw ñu ngi leen ci ziar baax xam ne ñooñu moo ëmb équipe boobu nekk foofu ca kër Mbaye Fall siège ba ñu ngi leen di béggee baax di ci nuyu sama rakk ja Khadim Ndiaye moom ñu ngi koy nuyu moom it di ci nuyuwaale suñu papa Ababacar Doucouré moom it ñu ngi koy ziar baax taalibe Serigne Bamba bi kon sëñ Xaban xanaa rek dañ naan bu autoraay jubee gaar day kon ne ate kon noonu lañ daal di ubbee jotaay bi rek comme sama papa Abdoulaye Lam ma ko ci ziar baax moom it teg ñi ci yoon yi di ñuy jàppale saa su nekk rek papa ñu ngi lay bégee waaw di la kontaan bu baax a baax Lam kon sëñ Xaban ñu bàyyi rek nga yëkkati tuuti rek animé jotaay bi ñu door a tàmbali waxtaan bi أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذ بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب يحضرون بارك سنت وقصائدي ملكت برب المخجل الموج واليمين بمد الذي أنسى الفلك كالخميم ملكت برب المخجل الموج واليمين بمد الذي أنسى الفلك كالخميم مرامي وآجاتي لربي توجهت بأمد وسكري وولي كان بي سقمي مرادي كوني عبد ربي خديم من أخاطب بالسكر والبساسمي مساياك يا كلي لدى الكل خنجلات ولكنها جلت النسير والنسم مقامات خير الخلق عن خير ربي مخيابة فلتقرأ سورة النجم محمد المختار لا خلق مثله لا خلق مثله عليه السلام من له الأمر كالحكم محمد المعروف ماء ومانع وبلس مسوس مسون الأن الوسم مجيب مجاب مرتدى مولك اليدا مبيء ومبعوث إلى الأرب والوجم مديو الجلاء دجنا مهلل مليء ومصوم من الناس والوسم مدينة علم المرتجر منة لنا جريء ومنج من سنوبي ومن سلمي ما له أني بنبي كل فاسد وستومي عبدا خديما بالله خمي من الله رب الأرض أبخي صلاته
بتسليم المصطفى المخجل اليمين بسم الله الرحمن الرحيم يا ربنا إن الورى تدروا لأوليائك ما ليفوا يا ربنا إن الورى تدروا لأوليائك ما ليفوا إليك يا رب الورى يا ربنا يا ربنا يا ربنا فكن لنا وجي لنا لطفا وأمنا يا من تعالى لم يكن كفنا واجعل توسلي لمن يدعو بي سعادة الدارين واغفر لي وليجد وللسداني لنسمي بالأمر وردواني وبسادتي وبالمايا عن جملة الأسواء والعناية وبنجاتي من سؤالي وأصاب وسكرات الموت ربي والإسام وبالأسارات وبسرور عند مماتنا وفي النصور وسلما على نبي والي ما سياب نجوبي واغفر لوالدي واغفر لجميع أهلي وجملة سيابي آسمي وفي لكل ذي تعلق بيا واقعا سعادتي يا ربي يا والتف بنا وخونا وكن لنا وأبلنا وصل ختام ربنا وصليا على نبي وسلم وقضي بحاجة كل مسلم. macha allah ubbi bi nag am na solo lool ñu koy ziarat Serigne Xaban macha allah nag ci xasida yi waaye nag comme dañuy nekk nag fi ci caaro yi xam naa bala ñu gën a xuus jotaay bi rek ñu ziare suñuy kilifa yi nga xam ne nag ñoom lañ nekkaloon fii ci caaro yi ko ci mel ni Cheikh Waaj taalibe Serigne Mbacke Soxna Lo nekk fii ci marché caaro yi ñu koy ziar baax waaye di ci ziare Ibrahima Mbeng borom daara Minam Couture macha allah nag nga xam ne nag moom li ñu sol yaan ji rek moo ko ñaw waaw sama mag ji baax ji acci ñu koy ziar baax waaye di ziare nag kullukum rek ki nekk marché caaro yi ndax ñun ci marché bi lañ juddoo nee na ko fii lañ juddoo ci marché Thiaroye bi noonu lañ koy jaare baax moom it Serigne Balla Fall ak Serigne Modou Fall nekk foofu ca Touba Larou Set ñu ngi leen nuyu di leen ziar baax di ci jaare Serigne Mbaye Sall jëwriñ moom it suñu mag suñu xarit nga xam ne nag dinaa ko moom moo ñu njëkk a dugal ci daayira waaw ñu koy ziar baax kon jëwriñ daayira Miftaahu Sahada baax di ci nuyu xaritam Issa Waaj moom it di suñu mag suñu xarit moom it depuis Touba Kër Mbaye Fall dañuy béggee moom itam baax baax ñoo ngi ko ci ziar waaye di ci ziar nag suñu mag moom it di Abdoulahi Waaj jëwriñ Kër Biram Ngoone nekk fële ci Italie nga xam ne nag image yi buy daw foofu ci Italie wala fëkk la ko wër moom moo ko waral waaw moom mooy jël téléphone am di partager di jox gars yi moom ñoom góor a gay ci France di jàpp ci liggéey BNTV bi ngir mu gën a law jëm kanam ace ñoom bu ñu sañoon ba tey ñi ngi télé bu mag a mag waaye nag suñu borom waaw lu mu nam rek day daal di am ñu leen ciy sant kon baax a baax sëñ Xaban Massamba Baye Fall jot naa xam tuuti ci sëñ Xaban xasida waaye am na ñu jàkkaaral ñun ci télé bi di ñu seetaan bëgg nañoo xam sëñ Xaban mooy kan fu mu juddoo wala boog fu mu gën a ak jamono maa ngi jéegulu ak jamono ji fan la ko asamaan si di tiim sëñ Xaban Diouf. waaw jërëjëf sëñ Massamba waaw Xaban de mooy benn taalib Serigne Touba rek yàlla dogal mu juddoo ci dëkk bu ñuy wax Kër Samba Kane waaw fii ci boo rombee xombal jaar Touba Toul waaw foofu laa juddoo muy Kër Samba Kane mooy sama dëkku cosaan. waaw foofu daal laa juddoo yàlla dogal ma nekk fa sama waajur moo doon jàngal alxuraan li ma ci mën a gas néew yàlla dogal bi mu demee noonu ba ñu xaw a dëgër tuuti yàlla def ñuy dajale foofu di def ay daayira yoo xam ni dañ daan kër gu nekk dañ fay dem jamono yi nga xam ni buñ daan daayira sax ay kii la ñuy ay saaku la ñuy jël parlay boole ko rek def ko baas nekk fa di jàngantu ba yàlla dogal nu mante as tuut yàlla def ñu jóge foofu ñëw fii Dakar nekk fe nag bi ñu yàlla boole ñoog ñu baax a baax a baax a baax ku ñuy wax Baye Bàcc Mbay ñu nekkoon ci boulangerie bi di fa yëngu di fa jàng métier ñu taxaw benn daayira bi ñu wax Miftaahul Xuyoor ñu nekkoon ca di ca góorgóorlu ba yàlla dogal ñu ñëwaat fii Larou Set fekk fi suñu gaay yu baax yi ku ci mel ni sëñ Sidi Amar nga xam mooy jëwriñu Mafaatul Bichri fee ca Larou Set waaw sëñ Sidi mu ànd ak Serigne Jibril Kenn ñoom ak gaay yu baax yëpp sëñ Xaadim Sàmb ñoom ak ñëpp ñu bokk nekk ca ko ba ak sëñ Alaaji mais Pastef ñu bokk nekk ci Caaroy yàlla def ñoom tam lépp loo xam ni xam nañ ko ci luy jariñ ab jànk rek ñu ci jàppale ba nii nga xam ni bis mi wax yow tey ñi ñoo bokk nekk fii ca Caaroy ànd di liggéeyal sëñ Touba waaw noonu daal la yàlla doon
kon yaakaar naa sëñ Sidi moom dinañ ko tàllal suñu micro ci kanam wala bokk bu ñu wàccee ci jotaay bi nag muy safar ga kon ñu gën faa yaatal ak moom it waxtaan ak moom ndax ku baax la ni ñu ko sëñ Xaban waxee bañ koo jotee rek ne ko dañuy war a ñëw ak équipe bi maag soxna Lamp Saliou fële ca këram te Touba Laaru Set def na ma kat mas leen ngeen bàyyi ba dimanche ndax sama wëlër boo xam te ni day jàpp si suñu liggéey dafa war a def safar foofu ci tëli jàll ma bëgg koon ngeen ñëw defee ko foofu waaw moo waral nag ñu daal di déplacé wu ñu nit ànd ak équipe bu Ben TV Sénégal ñëw fii defee ko fi kon moom it ñu ñaan suñu borom gën a dëgëral nag diggante bi te gën leen a saxal ci barke borom Touba maa ngi jégul baax nag dama tawat nag laa def soxna Lamp Saliou yaa ma teg lii moom ma waroon a ñëw soxna Lamp Saliou man maa ngi si buru ñaari fan yëpp waaye comme daa am ngànt rek ma ne naa ànd ak ñoom Samba ñëw ñu def émission bi comme que jàpp nañ ko ba pare kon sëñ Xaban xanaa dañuy waxtaanaat tuuti rek ci màggal gi sëñ Xaban nu mu koy waajalee. waaw màggal gi de sëñ bàcc waajal gi yaakaar naa ni moom képp koo xam ne ab jullit nga rawatina am murit moom mooy ndigal li sëñ Tuubaa joxe rek nga xam ne nee na bis bii nga xam ni mooy 18 safar saa bu ñëwee képp koo xam ni sa mbég sa mbégtale rek nag ma santale yàlla suñu borom kon nag ñun ñi nga xam ne yàlla daa dogal ñu wekk ci moom bu màggal gi ñëwee lu nu am ak lu nu man rek dañ ko war a waajal bisu sëñ Tuubaa boobu di ñaan li nga xam moom lañ ci yéen ñu murit yëpp ak mboolem koy ab jullit yàlla defal ñuy xiiwal may nu fekk tal ba nga xam liñ ci bëgg lépp dinañ ko mën a am incha allah rabbi waaye daal waaj moom mooy suñu xool ak suñu xel lépp daal lu nu jëmee Touba jàppe ko ci bisu sëñ Touba bi mooy suñu waaj waaw di ñaan yàlla fekkal na ko jàmm rek ci gàttal ci beneen xasida mosalaat gaay auzu billahi mina saytaani rajim bismillahi rahmaani rahim man sannani xayra xadimil Mustafa fa innani axdimuhu bima safa man sannani xayra xadimil Mustafa fa innani axdimuhu bima safa axdimu ila duxulil janna daarul xaraari wal munna wal minna man sanna annahu yakunu abada yurdi bil sika xilmati bada faqaro dalalu wal idlalu yanxaaduni min hubbil alalu madatu xablu la daali mbarwali madan wana an misli kullu waliyaw madatu madan la da ma yomba ma uyum biya wakafasan baw madatu indaw nasin galwaw madan kafani yalda wal balwaw mini ilaya khidmatan khadla samad rawdatu ila alkhiyami usimat radiyani sibtu jilani ali ridwanul lisi ahlani radiyani sibtu abul hasan ali irinwanu yukhallidul adhan radiyani sibtu tijani ali irinwanun mubidun jani radiyani khulafaul arba'ah usridan mukharrabin al-mutba'ah ma lam yakun an yarda fal karim radiya an yardan laysa yaram jasal ilahul mustafa khayra jasaw kama taqabbala wa wa'adana jasaw salatu man karamu yankhani ala allazi duna almira ankhani nafsi wa dini sumali wal walad wa maskani laka
وديعة العباد وكسى الدنيا مع الأخرى ففي إماء النسر في الرسايا وصف عذاب النار عن جملة من بيتالخ من أبناء سمن وجملة الإخوان من أقاربي في دين أو في دين ولا جانبي فليكن إذن ودابا يا سمر تولني ولا تكني ليان وارحم جميع المسلمين أبدا وصلي وسلم الناصر مدى على محمد وسيلة لك واليامس الختام لك والتدري في صلاة لسابا أنا آلي وأبلي الإجابة ما شاء الله macha allah loolu amati na solo nag ñu koy béggewaat rek bu baax a baax moom itamit nag di jàpp suñu liggéey Serigne Khadim wàcc depuis Italie moom it ñu koy bégge bu baax Mam Bamba aca ziar naa la foofu nag màggal gi aca yónnee ma paas bi gaaw waaw sinon ma dem fële ca Diourbel rek daal di door a jàll Touba mi ngi noonu di ko ziar baax waaye nag di ci ziar sama rakk ci tamit Cheikh Mbengue moom nekk foofu ca Italie ñu ngi ko ci ziar baax di ko bégge am naa sëñ xabaar nag ñuy waajal nag yaay Maam Khadim waaw Maam Jaara Faaw ñu waajal am na boo ñu mayeen fële ca seen TV ca Père Lam xam naa dañ ko waajal incha allah daan ñu koy may ba la ñuy yëkkati jotaay bi waaye nag dañuy daal di xam naa rek gërëm sant ñenn ci suñuy partenaire nag am na dañu nekk ci page bi nga xam te ne nii waaw moom bu fa jàllee rek beneen affaire la waaye Samba dina ko jàllale ci suñu page officielle muy Serigne Abdoulahi Gassama boulangerie Mame Cheikh Issa Diène nekk fële ca Touba Kër Mbaye Fall di suñuy partenaire ñu koy ziar baax di jàpp ci liggéey bi waaye nag di ci ziar Serigne Malick Diagne moom it Quincaillerie Le Grand nekk foofu ca Touba Kër Mbaye Fall ñu ngi ko ci ziar baax naka noonu di ci ziar tamit Soda Pouy Faysen Pikine Marché Zeng moom it di jàpp suñu liggéey bu baax moom tamit soxna Soda maa ngi ko ci ziar mantum baax baax aca cantine soxna Jaara bu sa nekk foofu ca centre commercial Touba Marché Zeng moom Soda Pouy ñu koy bégg moom it ci ànd bu mu ànd ñun saa su nekk rek suñuy émission dañ ci gunge waaye nag di ci nuyu tamit sama jigéen sama xarit nag di soxna Tako création di Reine de Foulard nekk fële ca Touba Kër Massar moom it macha allah di jàpp suñu liggéey rakku Cheikh Sarr aca ñu koy bégg baax a baax di ko ñaanal moom it yàlla na salon bi gën a dox ci barke borom Touba sëñ Xaban xanaa ñu ñëwaat tuuti rek ci waxtaan wi xasida yi kan la dikkal dëgg ba nga xam te ni boo koy jàng da nga koy yëg ndax am na ñoom dañ ciy nekk rek léeg-léeg ngir gars yi leen di xool wala boog waa poos yi ñuy dugal loxo yi di génn waat ak yooyu waaye sëñ Xaban kan la ci nekk dëgg ba nga xam te ne nii moom képp bu toogoon di ko jàng day mel ni ku tedd kaa ngi toog ci wetam. waaw jërëjëf sëñ Bàcc waaw loolu dëgg la loolu dëgg la waaye li nga wax maanaam dinañu dal lu bëree bëri man nag mënuñoo wax ni saa su nekk mu nekkatuñu waaye li ci ëpp danañu dal ndax sànq rek bi avant lii di am rek ñoo ngi ci waxtaan man ak sëñ Sidi mi war na suñu tool ndax xasaayit moom bu fekkee da nga ko jàng rek te yàlla tax ala kulli alin dana am loo ci yëg ndax Sëñ Tuubaa moom ci boppam li mu wax ci xasaayit bañ na ko ba nee na mooy sama karaamati xattu yi di la wax waaw ba noppi waxaat ni sama doom yi sama jumaa ji sama xasida yi kon bu yàlla dogalee ak ku mën a doon nga yàlla dimbalee la ak Sëñ Tuubaa nga nekk ci xasaayit yi war nga ci am yëg-yëg te yëg bi li koy waral mooy xol bu sell ak bëgg li ngay def waaw te wax dëgg yàlla ak lu mën a xew ci karab ñu moom xam nañ Sëñ Tuubaa xasaayit mi moom dong lañ bëgg waaw kon nag ñun bu ñu koy jàng ak ñeneen ñi toog di ko déglu ku ci nekk bu fekkee ne gëm ngay wat dëgg li ci yow war ngaa am yëg-yëg bi macha allah li tax ma laaj loolu nag dama ko fekkee ci jotaay nag sama classe nga xamante ne nii yàgguñu ci loolu xam naa ne waaye daal jàpp nañ ne mën nañu jàng xasida Sëñ Bamba yëpp dañuy xaw a yëg seen bopp ndax toog nga ci jotaay kenn jël di jàng keneen ki toog di xaar ba nit ñi wàññeekoo rek daanaka moom daa toog rek man mi ngi samay image nag dafa toog rek matu sax 1 minute 30 secondes mu ñaan kon moom dafa mel ni kon du ko tedd kii lay gis moo tax ma waral ma laaj la loolu nag waaw ndax day am si jëmm yi ñoo xam te ne danañ jàng waaye nag ku tedd ki rek ay tax ñuy jàng xasida yi moom lañ ciy gis ba mu jeex nag bu kenn ñëwul sax mën nañ fa toog ñoom képp di jàng ba jotaay bi jeex waaye léeg-léeg ñu jox la micro rek nga war a sagal sax xasida yi sa bopp waaye da ngay daal di xool nit ñi jóg nañ rek naa tënk rek dem xooli feneen waaw dama ko fekkee nag moo waral ma laaj loolu nag di ci soññu sama mbokk yi nga xam te ni nag ñooy samay xarit jàngkat yi ndax man ñoom laay àndal bi may dugg ci papa Baye Ablaye Lam di ma ci kii damaa toog ba guddi man jóg toog parce que maa ngoon ci yeneen waaw maa ngoon ci bi ñu nekk ci beneen télé fële ca Médina sàkku naa ko ba sonn waaye leneen la may doon jéem a def loo waaye maa toog guddi man sentir ne man bu ma sañoon damay faatu ci yu mel nii
maanaam bu may faatu bu ma faatoo ñu ne fu mu nekkoon ñu ne mu ngi doon def ay cant wala ma toogee ci ku tedd kii ñu may présenté ñu ne kii mooy Massamba Baye Fall lu mu doon liggéey ñu ne da doon animé émission cant man maa ko ñaanal sama bopp moom nag amaguma ci ñaari dërëm nag mais maa ngi sant suñu borom ndax ku tedd kaa ma ciy fekk boobu ba léegi yi may kii yëpp dañ ma koy jox ay xéewal ci yi mel nii kon nag ñuy sant baax ndax ci beneen métier la nekkoon waaye nag am na ñoo xam te ni dañ ciy jóg rek ngir ut ci xaalis boo leen dee woo sax naan nangam ñoom da nga leen war a fay la ñuy wax ngir nga dalal leen yow ci sa jotaay bi nga xam te yaa ngi koy def di ci ut xëy na ëllëg yoon wu baax ñoom ñu ngi ciy laaj xaalis dal nañu moo waral nag ñu dugal ci kàddu googu rek waaye xam naa ñi ko war a comprendre dinañ comprendre fi may waxee waaw ñu ma xaw a kii tamit ñu jégal ma rek xam ne damaa nekk as Baye Sall tuuti rek waaw di jàng nag nekk ci yoon wi di santaat baax rek suma papa Baye Abdoulaye Lam nga xam ne nag moo ñuy dimbale saa su nekk rek di ñu teete di ñu teg ci wetam waaw woo nañu ba tàyyi nag kaay def nangam ñu koy gërëmaat baax di ko sant di ñaan suñu borom defal ko tawfeex tey siir yokk ak ndam mucc ak muccale ba lépp lu mu namm ci liggéey si Ahmadou Bamba rek suñu borom defal ko ci kaw a njottam kon xam naa rek nga daal di yëkkatiwaat tuuti rek ndax waxtu ak yi ñuy xoj Samba mi ma def signe fanweeri simili daa bëriwut te romb nañ fukk ak juróom yi bu yàgg-yàgg su ko defee rek ñuy door a wàcc nag si suuf ànd ak gaa yi ci safar gi soxna jaara jaara ma bu so baali roy waay la jaara jaara ma bu so baali roy waay soxna jaara jaara ma bu so baali roy waay la soxna jaara jaara ma bu so baali roy waay soxna jaara jaara ma soxna jaara jaara ma soxna jaara jaara ma bu so baali roy waay la jaara jaara maam jaara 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 ma soxna jaara jaara ma bu so baali roy xeru leen nu sant soxna jaara ngir moo nu may li tax nu ñëppi sampi daara bu leen ma tàngam lu bu leen ma tàngal bu leen naxul ndoxum kii leen di tàngal celentu leen te ubbi seeni nopp ak seeni xol ma ubbi seeni bopp te génne seen bagaani xol te taatan maam jaara waa melakuna anul yaa bon taw na Kajoor taw na Bawal taw Njambur Bawal ngaan kumar alak doob jambur waalo ngi di walwale diggantal waalo ngir nan ci géejug doomi asa waalo jaarama mam asama feeru naawel yow sa gi neex na waaju nan se farwel jaarama mam jaarama feeru poroxaan na xoodo yo no ngi detam bay coroxaan ganaar sax datam nanu banan bam mandi yaay mbamulan mam jaara yow sam ndox ju ci xalni mam jaara siisul añaanul te daawul godi dooga defar du sakke xeja ki seen yaaya jaaratulaay mënta ñàkk wala ko mënta ñàkk nag ñu koy kon moom it di ko béggee baax soxna jaara bu sa nekk foofu ca Kër Mbay Fall madame Diédiou ñu koy ziar baax waaye di ziar sama jarbaat maam jaara moom itamit nag nekk foofu ca Kër Mbay Fall aca moom bu yàgg la noppi moom nekk ci yoon Touba ba kon mel ni sëriñ Xabaan rek dañuy daal di kon ñëw war a yëkkati jotaay bi waaye wàcc suuf nag yëgale fa émission bi nag muy kon wàccaay màggal Touba ba tey ci safar gi ñu def fii ñu bàyyi la rek nga daal di gërëm kon sant su ko defee ñëw daal di koy yëkkatee ku teddi ko lu neex rek ñu daal di koy yëkkatee jotaay bi waaw jërëjëf sëñ Bàcc jox alhamdulilahi rabbil alamin rek sant yàlla baax ndax comme tàmbal nañ ko ci bismillahi rahmaani rahiim yàlla dogal ñu bokk ko jeexal ci alhamdulilahi rabbil alamin dañuy sant suñu borom bu baax ndax képp koo xam ne rek maanaam tàmbali nga dara suñu borom la soob di sant bu baax ni ñu ko tàmbali woon sëñ Muntaxa di ko ñaan yàlla yàggal ko fi lool ak mboolem kilifa diine yëpp di siyaare sëñ Jibikan mi nga xam ni moom tey bisu safar bi moo koy def fii ci bayal bi yàlla dogal bi émission bi ñu waxee émission bi comme man ak ñoom dañoo bokk lépp muy sama xarit nga xam ne kër gi maanaam cër bu mag la ma fi jox kon bi yàlla dogalee may def lii mu tombeek muy def bisu safar ci waajal màggal gi ñu ñëw fii ci kër gi defe ko fii mooy gën a yell ndax dëgg yàlla ndax moom yàlla dañoo boole man ak moom benn lañ
sëñ Sidi Amar mii nga xam moom tam mooy jëriñ ñi ni ma la ko waxee ni ma faatul Bichri ñu bokk lépp ñoom ñëpp ñoo xam ne yàlla dañoo boole ñu ànd liggéeyal sëñ Touba kon fii nga xam ne ci kër gi fi lañ ko defee ni ma ko sañee defee ci kër gi fii ni la ko Sidi sañee ni la ko sëñ Xaadim sañee ku ci nekk am nga plein droit ñëw fii soxla li nga bëgg ci kër gi nga jëfandikoo te doo ko sax tàggu kon ñuy sàkku moom tam ngeen ñaanal ni ko yàlla dolli kàttanam ba lu mu man ren ba déwén man ko lu ko ëpp ci barke sëñ Touba xasaay di saare ñëpp rek di saare waa télé bi yëpp di leen ñaanal yaa defal leen jàmm te yow tam yàlla defal la jàmm may la gudd fan ak wax dëgg yàlla ba nga jàpp ba tey bàyyiwoo yàlla defal la jàmm jërëjëf acca niñ ci ziare kon waa Mafatihul Bichri nag nekk fii kon ci Touba Thiaroye yaakaar naa noonu laa ci ziare waa Mafatihul Bichri nekk fële ca Touba Kër Mbaye Fall jëwriñ Serigne Modou Ndiaye ñi koy ziar baax waaye di ziare nag ka nekk ca daara ja nag di Serigne Modou Samb moom it macha allah nag nekk foofu kon ca daara ja di jàngal suñu tut tànk ñu ngi ko ci ziar baax noonu laa ci ziare waa daayira Nourou Daarayni tamit Serigne Babacar jëwriñ nekk foofu ca pont APS bi acca di ko bégge kon baax mi ngi noonu kon nag di leen sant rek di leen gërëm waaye nag di gërëm baax nag suñu techniciens yi ñu àndal nag ku ci mel ni directeur Samba Ba ñu koy nuyu baax moom itamit nag ci jàppandal gi ak Birane ñu koy ziar moom tamit bu baax noonu lañ ci nuyoo nag Khadim Ndiaye nee naa ko moom it muy jinne monteur yi acca ñu ngi koy nuyu moom it di ko ziar baax di ziar équipe bu BN TV Sénégal yëpp nag di leen béggee di leen wax kon mi ngi noonu kon nag seen télé la yéen a ko moom mën ngeen see jàpp bu baax a baax fu ngeen bëgg mu egg fa rek mu daal dafay egg acca képp ku am ay produit tamit te bëgg mu fës baat nag yëpp teg seen bët rek bëgg a jàpp ci liggéey bi mën ngaa woote ci numéro commercial bi mi ngi noonu su ko defee rek daañu ànd ak yow ci liggéey bi waaw su ko defee rek ñu daal di joxaat sëñ xaban kon mu yëkkatiwaat lu neex rek ci ku tedd ki ñu yëkkatee ko jotaay bi Samba di leen gërëm kon di leen sant baax ci teewaay bi jërë ngeen jëf Cheikh Babacar Jarga Ndiaye Serigne Momar Mané Mbaye Cheikh Ali Diouf la Mbaye ñi lee ko daane Cheikh Babacar Jarga Ndiaye Serigne Momar Mané Mbaye Cheikh Ali Diouf la Mbaye ñi lee ko daane keroog da leen a woo fa pencum Lambaay naa leen dinaa leen tàggale kay la xasaay keroog da leen a boole sol ci buur mbal di kenn far ba jangay dërmbal di bo ci ay gobar di feeñal damu di boole door ak yeew amul far jàmm te naa bari Seex Bamba mbaa ma reen di leen mur yëpp ma nga naan ba mandi muri naa ko Serigne Bamba na sa sunro yi yow ma ala su yow faral tey noy Serigne Momar Mané moo ko tontu boobe ni ko dangay kàcc nun dañuy dem Touba foli la tey ji tekk sa ndam ak tànk moo gën a yomb lii nga wax noo lànk dage ni tes penc ma daal di jaxasoo mur ya xaacu mbir ma daal di la xasoo mur ya dem Touba xibaar ko Bamba mu xëy ni ñaanal leen ko tas na jalba lisaanu al daal di waxanteeg Bamba ci saaru Yuusufa mu teeñu yan ba Bamba ni maay na ma dalab lislaam bi sëf leen ma jóor leen ma danaa ko jaamu Bamba ni sëf leen ma jóor leen ma danaa ko jaamu kanoon mana fandar ba tey mooy waaja Bamba ni woon mana fandar ba tey mooy waaja am na ñu noon dunun fandar ba tey duñu waaja Baay Serigne Salim Mbacké ni woon mana fandar ba tey mooy waaja xadja akum min ilahi nooro Bamba jago korwala sende nooro isa sakartu salikal mabita wa salikal amina wa sabota tara ila jari bilarmai nafsi wala kasaba anil mai